أثني على خير منأمي ولا أستكي للخلق من فخد أن أمي ألا إنني أثني على خير منأمي ألا إنني أثني على خير منحمي ولا أستكي للخلق من فخد أن أمي ألا إنني أثني على غير منهم ولا أستكي للخلق من فقد أنهم فمن ظنني في قلبتي ساعة تسللين إلى خير مخن وازن فهو قد أمي لو أتكيل فيه وفقي وقربتي وأرجو رجويها إلى الخير منحمي سكوت له أكسي فأسكى وكان لي بما فاق سني فهو أكرم مكرمي ناجاني بي من قرأ كفر بي فأن أماني تاردا كل مجرمي ناجاني بي من قرأ كفر بي فأن أماني تاردا كل مجرمي لو شكر مني راجيا من أدلبي بلا كلفة مني وقد سأل مخرمي لئن قرني من قره سن آسدا فما قرني من قارني بتكرمي فمن يلقني للجاد في البر ساقلا فقد جاءني في البر جود المكرم ومن ساءه كوني لمولاي عابدا وكوني قديما للسفي المقدم ومن ساءه كوني لمولاي عابدا وكوني قديما للسفي المقدم فإني له في البر والبار عابد خديم لمنج من دواعي تندم ومن صدقني فالمواهب أقبلت من الواسي المغني أفيس المقدم ومن يلقني في البر روما لقربتي فلي من إلهي روض في كل أيلمي السلام عليكم مبولومي ماغي وقت ترو كرغي أنا Cheikh Mbacke Kébé bu Cheikh Sidi Mokhtar moom Serigne Bara li nu def tey nag mooy li nga xam ne moom la mag ñi daan def bi yàlla dogalee Serigne bu mag bi nekk fi ba bàyyi koo fi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara dafa toppoon magam ji baax ja muy Cheikh Moustapha ànd ak moom di ànd ak moom ba yàlla dogal mu dem ñi mu fi bàyyi woon muy sëñ Modou Bara topp la nga xam ne moom la ko woy juróom wa santoon muy dox ba ñëw ci Cheikh Sidi Mokhtar sëñ Abdou Aziz ku ne xam na cëram ci guy ci Darou Khoudoss ni mu ko doxe woon bi mu ñëwee sëñ Cheikh Sidi Mokhtar mu topp sëñ Aliou Mbacke moom sëñ Modou Moustapha mu bàyyi koo fi sëñ Modou Mokhtar mii nga xam ne moo fi ne la boo juróomee defoon magam ya mu def ko daa jóge fii ànd ak waa kër sëñ Modou Moustapha dem topp sëñ Cheikh Sidi Mokhtar nekk ak moom ba yàlla dogal muy sëñ Tuubaa mu nekk ak moom ba tey yàlla dogal mu bàyyi koo fi njaboot gi muy kër gi nga xam ne mooy kër Cheikh Modou Lamine Mbacke sëñ Bara muy waa kër sëñ Abdoulaat Bara kër sëñ Abdou Aziz kër sëñ Modou Bara kër sëñ Abo Madiana Mbacke kër sëñ Cheikh Thioro kër sëñ Amar Fall Mbacke maanaam kër yi nga xam ne mooy kër sëñ Bara fukki kër la ak juróom-ñaar fukki kër yi ak juróom-benn yëpp ànd nañoo sëñ Moustapha jébbalu ci moom it mu woonu tey ji wax nu ninu yéen ñi nga xam yéenay seexi sëñ Bara yi na ngeen dajee yéen ñëpp ànd ak kilifa yi jokk woon ci moom nu ñëw jox suñu bopp Cheikh Sidi Mokhtar ndax loolu la kër gi baaxoo kon loolu moo waraloon jotaay bi nuy ñaan nag màggalu Mbacke Kajoor gi nga xam ne dégg nga li sëriñ bi wax na ko sëriñ bi jàppe woon noonu la ko jàppe continuer kenn laalatu ko yàlla dogal naat sëñ Moustapha mi nga xam ne moo fi ne wax nanu ni kenn lanu am muy Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke mi fi ne tey di xalifa sëñ Modou Moustapha mooy digal kër yëpp mooy tere kër yëpp moo nuy sant moo fi ne kër guy minit ña fa nekk di fukki kër juróom-ñaar fukki kër ya ak juróom-benn yëpp ànd nañu sëñ Moustapha jox ko seen bopp
lu mu fa wax sëñ Moustapha loolu la kër yooyu di def lu mu fa tere loolu la kër yëpp di bàyyi noo ngi ñaan yàlla yàlla na fi sëñ Modou Mokhtar yàgg sëñ Moustapha Mbacke mi fi nekk di xalifa sëñ Baara Mbacke tey yàlla na ko yàlla def mu am fanu gudd yàlla nañ ko yàgg gunge barke sëñ Tuubaa wa salaam